أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله رب الورى لك المحامد فصل على الذي من اكتفى به وصل بغية همتي وأقصى مطلبي محمد وسيلتي لأربي بآله والصحب أهل القدر والتابعين واشرحا لي صدري السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julli ñi mbokki taalibe yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy topp ci seen chaîne bi di La Téere yi ñu ngi leen di nuyu di jiital suñu nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mi xalif général des Mourides di ko ñaanal mu yàgg fi lool suñu borom kàttanal ko dëgëral ko ba naa li nga xam ne am na ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu def si lu kawe njortam mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéenay safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi ñu ngi li amaat mbégte bu baax di leen dalal seen plateau tey jii ñu dalal koo xam ne yaakaar naa ni kenn dootu ko présenté muy Serigne Daouda Diop bawoo ba Thiès kon xam naa ne dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo bala ñoo xuus si waxtaan bi kon Serigne Daouda dalal ak jàmm si tey yi asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi wajaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi alsida ñu ngi nuyu mboole mbokki taalibe yëpp tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadinil Mountakha di ñaan yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér barkeb Cheikhul Khadim amin amin baak Sëñ Tuubaa Sëñ Daouda ñu ngi lay daal bu baax a baax a baax a baax di bëggaat bu baax ànd ak yow jotaay bi kon xam naa ni comme nu ko baaxoo si émission bii ni mooy mbég mi ñu bàyyi la nga tijji jotaay bi si xasida bala ñoo tàmbali waxtaan bi kon bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وتقبل مني لوجهك الكريم قولي طائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن غيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة الصغائر مع الكبائر ومن دمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي لكس في العلوم النافعة وجل حياتي من سقاء مانعا اكشف لي الأسرار والغوامض يا خير من كشف سرا غامضا لاجمع جميع ما تفرق لدى خطي من الخير وسف الخلدا لخل لدى تفكر الأعظم يا ربي بكل والتعصما قلميا هب لي يا أكرم في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة بارك لي اللهم في حياتي وجعل فؤادي وتنى الآيات هب لي كوني بسر كل من يتوب وللظواهر أب مع الغيوب أعوذ بالإله ذي الوجود من الشياطين وغير جود عزت بربي ذي الوجود والقدم من كل ما يفدي لذلات القدم وجود ذي القدم والبقاء يعصم كلي من السقاء زبد مخالفته تمثلا وقد كفاني در من تمثلا
بمن له القيام بالنفس وجاب آمنت إيمانا يقود للعجاب الله موجود القديم الباقي له الأراضي سبك اتباقي له تعالى صفات وحده خمسا وستة قد بدر بالوحدة له تهيسنت وأولاها وفات نفسية ثابتة ومن تفات هاء بعيدها لدينا سميات سلبية أدادها قد نفيات أسهب عن القلب رياء كخسات والتزب الكبر لتصلح الجسد لن بتودع واذب عجبا وبالمتاب ككسفان الخجبا خذ الإله بالنصيحة سواك وللرضا رب البرايا خذ هواك لله سر بأحسن العقائد وسعي والإخلاص بالفوائد بالفكر في خير وخن ظني تفوز بالنور وخير مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين addi Seexul Xadiim. macha allah jërëjëf Serigne Daouda Diop si nuyoo bu am solo boobu nga xam ni baaxee nga ko ñuy safoo émission bi nga xam ne mooy mbég mi à travers la télé yi ñu ngi santaat bu baax a baax ci sa jëmm ji di amaan mbégte bu baax di si dalal guñ la dalal fii di ñaan suñu borom gën a wéral baat bi te lépp loo xam ne naal nga ko ngir liggéeyal ko Cheikhul Khadim nga def si lu kawe sa njort santaanan bu baax a baax a baax a baax a baax kon xam naa ni dañuy ñëw si laaj rek waaw comme ni ma ko faral di laajee rek laaj bi njëkk bi day ñëw si présentation bi buñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Daouda Diop loolu loo ñu siy tontu. ndeysaan waaw sëñ Abdou Lahad tubarkàlla sëñ Daouda Diop de xanaa jëmm ju xeebu ju ñàkk solo rek waaw am yéenay liggéeyal sëñ Touba ci xaside yi di ci nab na bi di ci góorgóorlu waaw dëkk Thiès juddoo fa yaroo fa jàngee fa it waaw di yàlla dogal ñu ñëw Ndakaaru jàng fi métier delluwaat Thiès nekk di ci góorgóorlu di ci nab na bi waaw moom daal xam naa jëmm ju xeebu ju ñàkk solo daal mooy Daouda Diop moom tubaarkàlla. macha allah jërëjëf Serigne Daouda kon xam naa dañuy ñëw rek si njàngum xasaayat bi moom tam bëggoon nañoo xam Serigne Daouda njàngum xasida bi fan la tàmbalee. tubaarkàlla waaw ndeysaan njàngum xasida yi de day mel ni ci ndurusum xasida rek daan góorgóorlu di nab na bi bëgg xasida yi lool mu gënal ñu lépp yàlla dogal jamono jiñ ciy góorgóorlu boobu xamuñu ci dara waaye ak bëgg daal lañ ci amoon bam jaraloon ñu wut ab lal jël xasida yi teg ci kawam di fanaan ci ron lal bi nga xam ne xasida yi dañuy féete kaw ngi di ko wormaal ak di ci góorgóorlu ngir bëgg gi ndurus moomu nag nga xam ne daan nañ ci góorgóorlu njàngum xasida yi fa la ñu dabee fa lañ ko tàmbalee di yëkkati di góorgóorlu ngir dégg giñ déggoon ni sëñ bu mag bi moom mi def xasida yi moo ko daan yëkkatil boppam loolu tax ñu nit ñu góorgóorlu takk ci suñu digg di góorgóorlu di ko yëkkati foofu daal la tàmbalee. ok macha allah loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax léegi xam naa dañuy des foofu si xasaayat di rek bëgg a xam tamit air bi ndax sëñ Daouda ba muy dugg tamit si njàng mi am na ku mu doon roy wala dafa doon duggee noonu rek ba am si tolluwaay boppam. waaw moom daal xam naa comme ñu bari ci murid yi bi ñuy soog a tàmbali ak njàng fañ ca tàmbalee rek ndax bari na ci ñiy yëngu ci wàllu durus ba ñuy tàmbali yëkkati xasida ñi ci ëpp dañ daan jël daaju ku mel ni Baye Alaaji Gajaga daan ko jàng ba dem ba yàgg ay daaj yeneen i daaj juddoo ci bari na ñoo xam ne fii ne daaj yi ñuy jàng boo saytoo dëgg-dëgg ci cosaan la ci Baye Alaaji lay jóge waaw ndax moom day daaj boo xam ne daa dëppook ndurusum xasida waaye bu dee xeetu daaj bii ñuy jàng dafa am benn mbokkum taalibe mu baax moo xam ne ñu ngi koy wax sëñ Fallou Diop yàlla dogal ay jamono ñu demoon këram seeti ko dégg muy jàng lu mel nii
biñ ko déggee nag daaj bi dugguñu lool foofu daal lañ ko jëlee am ci bëgg lool nag am ngëm-ngëm it ni buñ ci góorgóorloo sëriñ bi danañu ci defal tawféex foofu la daaj bi jógee ñu ciy ndam na bi di ci góorgóorlu ba sëriñ bi defal ñu ci tawféex gu yaatu. loolu mooy air bi nga jàng nii mooy daaj bi ma jàng nii léegi. macha allah mooy daaj bi ma jàng nii léegi. ndeysaan loolu am na solo bu baax. jërëjëf Serigne Daouda kon xam naa dañuy laajaat rek mooy ginnaaw njàng mi tamit ndax Serigne Daouda am na lu mu ko booleel. waaw am nañ métier bu baax sax waaw ndax dañuy yëngu ci wàllu karo ci wàllu carrelage waaw am nañ ci ay lijaasa ak yëpp rek tubarkàlla waaw kay waaw. noonu de baax na di fi yàlla kon daal suñu daara boo fekkee muy karo moom du bokk ak suñu daara mu téye du bokk de wax dëgg yàlla. noonu rek baax di fi yàlla ndeysaan kon xam naa ne lay bàyyi rek nga jàllwaale sa liggéey boobu si ñi nga xam ni bëgg nañoo jokkoo ak seen daawda si wàllum carrelage ñu joxe numéro yi rek di fi yàlla ndax loolu tamit daa bokk si émission bi mooy yaatal nit ki li muy liggéey waaw loolu di si am solo ndax ñu bari dañuy jàpp ni jànkoon xasida moom daa war a toog nii rek ñu si bari am nañ métier ñi jàng nañ ba mi li jaasa kon ñu bàyyi la nga wax ak ñi nga xam ne bëgg nañoo karole di ko jaaree si sëñ daawda waaw moom de xam naa ni ku mel ni sëñ Ibra Gueye ak ñeneen daal yàlla dogal na jaar nañ seen i kër ba am na lu ñu fa jot a def ci wàllu liggéeyu carrelage te yamuñu ci karole gi waaye ba ci bëyitu xasida mën nañ koo bind ci karo waaw loolu yëpp dañ ko ciy def waaw suñu borom mën loon nañ ko waaw képp ku ko yittewoo it bu ñu jokkoo rek incha allah danañ ci taxaw bu baax waaw xam naa numéro bi 77 la 599 73 77 waaw mooy numéro bi waaw kon yéen ñi nga xam ni bëgg ngeen am carrelage bu rafet te mérité da ngeen a jokkoo ak Serigne Daouda Diop mii nekk fee sa diwaanu Thiès di nuyu bu baax Serigne Ibrahima Gueye moom nga tudd moom tamit di sagu waa Thiès di ko ñaan suñu borom bàyyi ko fi lool moom tamit ak waayam de comme ni ma ko tàmmoo ñaanee rek Serigne Abdoulaye Touré di leen ziar bu baax ak waa ëllu xasaayid gépp si njiital Cheikh Amsatou Mbacké moom Serigne Chouaïbou di ko ñaan moom tamit mu yàgg fi lool kon xam naa ni Serigne Daouda si métier boobu laay des léegi nan nga mën a boolee métier meeg programme yi ndax duñ la gàllankoor moom de xanaa wax dëgg yàlla du am benn jafe-jafe waaw amul benn jafe-jafe ndax xam nga métier li ci neex mooy bu la yàlla dimbalee nga dem ba mën ko am ñoo xam ne yàlla ci yilif mën naa bañ a yàq dara ci njàngum xaside yi ndax mën ngaa am sab liggéey yóbbu fa say nit dem nekk ci sa yitte waaw kay waaw xam naa it ñu ngi sàkku mbokki taalibe yi ñaanal ñu ndax am nañu yéene taxawal ab entreprise bu jëm ci wàllu carrelage ñu ngi sàkku mbokki taalibe yëpp ñu ñaanal ñu ci waaw loolu moom yàlla na ko suñu borom taxawal tam barkeel ba àgg fu kawe sa njort barke borom Tuubaa ndax damay faral di wax rek moom jànkatu xasida daal lu mu dugg rek ñëpp la si duggal ñëpp ko war a jàppale loolu moom dañ siy sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ndax li may faral di wax rek nit ki moom lépp loo defal jullit yaay na ko waaye nag jànkatu xasida la gën a war waaw ñoom ñi nga xam ne ñoom sëñ bee leen tànn ndax du ku jug jàng xasaayit ko yan suñu borom barkeel loolu nga bëgg a taxawal xam naa dañuy ñëw si ñaareelu xaaju émission bi mu mel ni comme ni ma ko tàmmee waxee rek ñi nga xam ne dina leen dalal fii si plateau Mbég mi li ñuy bëgg a dégg si ñoom mooy xasaayit bi ñuy yëkkati waaye donte nag waxtaan bi du mën a ñàkk ndax nit ki dina gis sëñ Daouda muy jàng mu sopp ko lool te du xam si moom dara donc nag question yi ñuy laaj ngir bëgg nit ki xam ki muy roy wala soppeem bi fu mu bawoo ak mooy kan mooy waral laaj ji kon xam naa ñu bàyyi la nga bëggal mbokk taalibe yi topp émission bi ba si kanam ñu doog a ñëwaat si waxtaan bi kon bismillah insha allah aouzu billahi min alsheytaani arrajimi bismillahi arrahmani arrahim wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi haza matlabu almaqarri al asna fi l iqraari wa tawassuli bi asmaai alxusna قال عبيد الله أحمد المليم المتعزز بعزة الرحيم قال عبيد الله أحمد المليم المتعزز بعزة الرحيم الحمد لله الذي قد ستر بفضله معائبي عن الورى حتى يظن أنني ذو ديني وعظم شاني كل حين مع أنني أقبح من كل اللئيم
سبحانه ربا كريما وحكيم ثم سلامان بلا انتهاء على الكريم صاحب الحياة محمد ذي الخلق العظيم والآل والصحب ذوي التسليم هذا وحد اليوم حمد الله وشكره جل بلا تناهي هو الإله الخالق الرحمن وهو الرحيم الملك الديان هو سلام المؤمن القدوس هو المهيمن له نفوس هو العزيز وهو الجبار والمتكبر هو الغفار والمبدئ المصور العليم البارئ القهار والحكيم هو المعز والمذل والسميع هو اللطيف الحكم العدل البديع ورافع الودود وهو الخافض والباسط المجيد وهو القابض وهو الرقيب والمجيب الواسع والباعث القيوم وهو النافع وهو القوي والمتين والجليل وهو الولي والعفو والوكيل والواحد المحيي المميت الحي والمتعالي البر والغني والأحد الفرد هو المقدم هو المؤخر هو المنتقم وظاهر الرزاق والوهاب والباطن الفتاح والتواب وهو ذو الجلال والإكرام ومالك الملك على الدوام وهو الرؤوف الصمد المغني الحميد والخادر المقتدر الوالي الرشيد وهو الكبير والحفيظ والغفور وهو المقيت والحسيب والشكور والوارث البصير وهو المانع والدار والعظيم وهو الجامع وهو المغيث الحق والمعطي والنور سبحانه جل هو الهادي الصبور وهو في الدارين يرجى غيره فلا إله في الوجود غيره يا سيدي أنا الفقير الفاني وإنني عبد الحقير الجاني أنا اللئيم البائس المسكين أنا الضعيف الجاهل المدين أنا الكسول عاجز السئيم أنا البليد المجرم المليم أنا الأكول وأنا البتال وإنني النائم والخوال وإنني الخريس ذو التفات وإنني سلوك ذو الحاجات أنا الذي ما زلت ذا عصيان وغفلة في كل ما أحياني أنا الذي أفسد سعي الرياء والعجب والسمعة طول دهريا أنا الذي قد عاقني المنام عن أن يراد لي المقام أنا الذي قد عاقني ذنب العظيم عن المراتب التي كنت أروم أنا الذي قد عاقني اليوم هوى عن نيل ما قنا له أهل الكمال أنا الذي قد عاقني اليوم هوى عن نيل ما كل من أمثال اغتوى أنا الذي قد عاقني قيل وقال عن نيل ما قنا له أهل الكمال أنا الذي آكل لحم الغير ولم أكن مكسرا للخير أنا ظلوم المكسر الفضول وخاد للردى والمقول
الرسول أن الذي غفلت عما أمر ربي به إذ غلب العين الكرى أن الذي أرحد في الليالي بلا تنفل لوجه الوالي أن الذي آكل في النهار بلا تطوع لوجه الباري أن الذي لم أحفظ الجوارح همنا الحق فسرت جانحا أن الذي لم أتنم ملاما مفرطا يا خسرتي علاما لم لا توب لا نذد جاري طالب غفران من الغفار أستغفر الله العظيم وأتوب إليه وهو جل غافر ذنوب أيا لطيف يا خبير يا عليم اغفر لعبدك المقر يا حليم وتب عليه ما له سواك من يرتجي هنا ولا هناك ولا توقظ عبدك اللئيما بلومي إذ لم تزل كلمة يدوك أن تدم ما أصبحت من نعم عليه قد أنمت لا تتك ستر الذي سترت غيوبه به فيحوي المقتام وتر غيوبه غدا ربك ما ستتوافى لنا وكرما وجعل من عبادك الذين سلخ أمرهم فسادوا دينا وجعل من عذاب يامنون ولا يخافون ولهم يظنون ونجي ثم اهدي واهد بهم وعافني ومن تعلق بهم وكل مؤمن وكل مؤمنة وكل موقن وكل موقنا لو لم تكن أكرم من كل كريم أو لم تكن أرحم من كل رحيم لما سترت وصفي القبيقة عن الورى وعيبي الوديقة لكنك الكريم والحليم وساتر الغافر والرحيم لك إلهي الحمد والشكر معا بلا نهاية على ما وقع وصليا يا ربنا وسلما على الذي قد فاق كل من سما محمد الواقي من الملامة من حبه ذادي للخيام وآلي وصحبي ما نلنا خذنا القتام بالأطعام الحسنى سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين di borom Tuubaa. macha allah jërëjëf Serigne Daouda Diop si njàng mu neex mi di fi yàlla te daw yaram lool te wér di fi yàlla santaan nañ bu baax a baax comme ni ma ko waxee sànq rek di lay ñaanal suñu borom gën a wéral baat bi waaw gën a wéral baat bi te nga day sa ngërëm Serigne Touba wax di fi yàlla mel ni bëgg nañ bu baax ñiy topp émission bi tamit bëgg nañ si bu baax a baax kon xam naa dañuy wéyale rek si waxtaan bi ñu bëgg laa laaj sa relation ak moromu jàngkat xasaay di ndeysaan waaw tubarkalla loolu de xanaa li ci sëñ Abdoul Ahad Touré waxoon rek xam ne moom dañ koy roy ci lépp waaw ci mbooleem jikko yu rafet yi nga xam ne suñ borom def na ko ci moom dañ ko ci roy bu baax a baax day mel ni maa ngi doon dégg muy wax ni li ma séq ak sama moromu jàngkatu xaside yi mooy ni mu ko waxee daal mooy man akramu yukraam rek ku la teral nga teral ko mooy teralante rek maanaam teralante daal moom moo war a am ci diggante jàngkatu xaside yi akuk woyof akuk laabiir waaw te comme yàlla dogal na ni li ñuy def ñoo ko bokk te ak jaamu yàlla la kon ak jaamu yàlla moom daa war a def jeexit ci ñi koy def moo tax daal ak rafetal daal lañ séq ak ñoom tey ñaan suñu borom gën ñoo dimbali ci makaarimul axlaax barkab Seexul Xaddim barkallah amin baak suñ Tuubaa di
ndokkeel bu baax a baax a baax mbooleem jànkatu xasaayit yëpp rek wax fi yàlla leen bégg bu baax waaye nag di beral loxo sama waa ji sëñ Xalil Gueye Sarxee Thiès waaw di fi yàlla moom ku ma xam-xam ma ak moom waaw nee naa ko moom yow laay topp ñu ngi koy ziar bu baax a baax mu mel tamit émission bi dugal na si loxo bu baax a baax waaw bokk na si ni ma njëkk a wax sa tur ni ma naa daral waaw di fi yàlla te tamit bari na ñu ngi ko def moom ñu maa ngi ciy profité di ko sant bu baax ndax wax dëgg yàlla moom royukaay la waaw li muy def yéegu ci dara sëriñ bi rek lay yéeg man dama ko ëmbal cofeel gu yaatoo yaatu te sëñ Tuubaa rek tax yàlla seera na ne bi ñuy waxtaan ba ma koy tooñ ne ko émission bi sëñ bi fexeel ñu boole ma ci dane ma léegi laay jokkook seeblaat nga xam ne lii lépp ci moom la jaare kon ñu ngi ko ciy sant bu baax seeblaat jërëjëf tubarkalla ndeysaan ñu ngi koy ñaan suñu borom moom tamit yokk ko wér yokk ko xéewal di fi yàlla ndax li muy liggéey si yoon bari na comme ni nga ko waxee yëgu si dara nitu Thiès boobu nga xam ne moom sago waa Thiès gépp la waaw ñu ngi koy sant bu baax a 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 baax macha allah kon xam naa du ñàkk nag faaw nga baaxi dal si mbootu xasaayit waaw nga baaxee ko ñi topp émission bi si Abdoulaye loolu da xam naa ni day mel ni xëy na sunu xam-xam mën na cee bañ a bari loolu waaye am na ci loo xam ne wax ko day gën a yokk maanaam pas-pas ndax sëriñ bi moom képp ku ko am di ko dund yaakaar naa dara waratulaa yéem waaye nag lépp loo dégg it day doon ak ndëgërlaay ci sa digg ak xasida yi ndax képp koo xam ne rek suñ borom dimbali na la ba nga yor genn xasida ak gum mën a doon di ci góorgóorlu di ko jàng faaw muy def jeexit faaw it ñaaree mu lay wan boppam ndax Serigne Saliou Touré mës naa dégg mu wax ni xasida yi ay jëmm lañ te loolu képp ku takkook xasida da nga ci am firnde waaw ñaaree sëriñ bi baaxee la ci loo xam ne da ngay xam ne lii du kenn sa digg ak Sëñ Tuubaa la te na nga def xasida moo waral mu wan la loola wala mu def la noona waaw moom daal xam naa ni da ci am yoo xam ne nag du neexal leeral waaw du neexal leeral waaye daal xam naa ni daal yéeme na lool waaw yéeme na lool. jërëjëf macha allah am na solo bu baax a baax di ñaanal baax jëmm ju tedd jooju nga tudd sànq Serigne Saliou Touré di ko ñaan suñu borom dolli leeram bu baax te taas ni si barkeem di ñaanal suñu Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi ngi xalifaam suñu borom bàyyi ko fi lool wax dëgg yàlla ndax moom tamit sagu waa Thiès la si moom laa noonu ñëw sax nag xam naa ne duñu tàggoo mukk te ñëw ma sa relation ak Serigne Saliou Touré loolu ñu si baax. waaw ñu ngi siyaare foofu bu baax a baax nag Serigne Cheikh Touré mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Saliou Touré di ñaan suñu borom dëgëral ko kàttanal ko te wéral ko te sàmm ko ba fépp foo xam ne am na yéene àggale fa liggéeyu Sëñ Tuubaa bii mu àgg fa ci barkeb Sëñ Tuubaa waaw xam naa ni Serigne Saliou Touré moom day mel ni yàlla daa dogal ni moom la nu suñu borom booleel mu doon sunu jëwriñ doon sunu kilifa doon sunu sëriñ ñu bëgg ko te yemalewuñ ko ak dara njàngum xasida yii dimbali nañ ci bu baax a baax ndax daan nañ ko def ci kanamam mu ko daan déglu ñaare it mu wax ñu ci ay baat ñaare mu am lu bari lum ñu ci leeral te ku xam Sëñ Saliou Touré xam ni di ko jëfal bokk na ci mbir yi gën a metti ndax mbir mu ne suñ borom la ciy xool bu ci suñ borom noppee rek noppi na ci moo waral képp ku yàlla dimbali ba nga mën a taxaw ci wetam di jàng mu lay déglu maanaam loolu ndimbalu yàlla la waaye du ak njàmbaar Serigne Ibra Gueye mii xam na ci dara waaw ndax xam na ni waayam jooja ku naqaree jëfal la waaw ndax am na fu mu jaar ak moom fu bari ci wàllu xasida yàlla dimbali nañ nag ñu ko daan def ci kanamam wax dëgg yàlla mu dimbali ñu ci bu baax ñu ngi ñaan saa borom mu yokk ay leeram te taf ñu ci barkeem Seexul Xaddim tubarkalla. macha allah jërëjëf sëñ Daouda day wax amin si ñaan yooyu yëpp barke borom Touba mu mel ni loolu moom yaakaar naa ni boo ko waxee wax nga ko waa diwaanu Thiès gépp waaw ndax yaakaar naa ni boo ko fekk si Abdoulaye di indi mission mu accomplir na ko waaw àggale muruñ sa yàlla loolu moom ku nekk Thiès yaakaar naa ni teg nga sa bët fan yii rek sëñ Abdou Samad Mbacké moom sëriñ Cheikh bu daa ñëwoon doon siyaare daayira boobu daara jooju di Nuru Daari ni te sëriñ Maodo Dieng yor ko
di mag ñoom di mbokk ñoom sëñ May ak sëñ Bassirou Dieng li nuyu bu baax waaye sëñ Abdou Samad dama koy dégg muy wax ni ànd na fekk Serigne Saliou jugee Ngot ñëw Thiès waaye nee lu ko si gën a remarqué mooy sëñ Saliou bëgg dëkk bi di Thiès ndax Carrefour bi mu doon waaw te ku ñu Thiès nag wax sëñ Saliou wax tamit maam Cheikh Ibrahima Fall waaw Babul Mouridina kon loolu tamit yaakaar naa ni firnde la si bu Serigne Saliou ñëwee sa dëkk ba sëñ Saliou Touré àggale fa murid ñu foo xam ni yaakaar naa ni Thiès yàlla yi képp la isaan ni boo fa demee yóbbu ndaw ñi foo xam ni moom doy na waar kooku nag mission moom mat di ko ñaan suñu borom dooli leeram bu baax a baax a baax te taas ñu si barkeem mu mel ni li ñu tërale woon si waxtu dafa mel ni ñu ngi may signalé ni mi ngi mat waaye duñu daaneel mukk te laajuñu suñu question bi nga xam ni moom la ñuy tëjee question yi muy jànkatu xasida yan melokaan la war a am bu ñu gisee fi nga xam ni fi la jamono toll si yàqu-yàqu sëñ Daaru Jóob bu amoon soññee bu ñu si def lan lay doon. waa kay Cheikh Abdou Lahad ndax xam naa sañu ñooy soññu kenn waaye nag sañ nañoo soññ suñu bopp ndax jàngum xasida daa bëri ay yëf yu ci ne waaw ndax ak jaamu yàlla la te ak jaamu yàlla moom képp ku koy def li war mooy bañ a bàyyi xel kenn ku dul suñu borom mi nga xam ne moom nga koy defal. damaa mës a dégg wax joo xam ne sëñ Abdou Lahad Touré maa ngi ñaan yàlla na ko suñu borom yàggal amiin te may ko kattan te dëgëral ko mook sëñ Ibra Gueye wax dëgg yàlla ay royukaay lañ waaw sëñ Ibra Gueye moom ku ko roy rek da nga àgg ci sëñ Touba waaw ndax mës naa dégg sëñ Saliou Touré ne ko foo ne rek ngërëmal yàlla ma nga fa te loolu xasaayit moo ko may waaw loolu xasaayit moo ko may te ak defaroom tamit moo ko àggale foofu moo tax royukaay la te it kuy dimbali jànkatu xaside yi di leen taxawu ci wet yëpp di nangoo sonn ci ñoom rafet jikko lool am yéene ci mboolem jànkatu xaside yi sëñ Abdou Lahad Touré damaa mës a dégg mu wax ni saa bu xasee ba toog war a jàng xasida wax na ni teewlu gi muy teewlu sëñ Touba ci jotaay booba tax na Ibra Gueye lim koy miin ak xasida gi mu tiim di ko jàng lim koy mokkal teewlu gi muy teewlu sëñ Touba àgg na ci bu Ibra Gueye romboon mu wóor ko ni kii romb Ibra Gueye la faaw mu runge ndax teewlu gi muy teewlu sëñ Touba kon loolu mboolem jànkatu xasida yi foofu lañu war a ne mooy saa boo tiimee xasida di ko jàng boo teewloo ku baax ki rek mboolem xol bu mu tàbbi dana def jeexit bu dee ci jamono nag fi mu ne xaw naa doy waar lool ci yu bari waaw ndax maanaam di sàkku ñu xam la am na lu ko gën mooy necc lu ñu xam te xasida day lu ñu xam képp ku ci ne moo lay waneel boppam léegi nag sàkku ñu xam la fi ne daa waral jafe-jafe yu bari am ci sunu biir mooy waral buñ dajee ci programme wala ci barab maanaam yéenante gi ñu war a yéenante ku ne jàng day des waaw day des te loolu mën naa ñàkk waaw war nañ koo mën a yéenante te kenn ku ne li ko sëñ Tubaa cëralee ñu nangul ko te xam ni sëñ Tubaa ko cëralee loolu daal la am ci lu may sànni waaw te it ñaar ñii muy sëñ Abdou Lahad Touré ak sëñ Ibra Gueye ku leen roy wax dëgg yàlla la sëñ Tubaa bëgg ci yow dana ko am ñooñ daal la teg bët man ñu ci des ñëpp nag damay masla ak ñoom waaye ñee moom seen i jikko doy na ma ci royukaay waa kay tubarkal la dëgg fi yàlla doy nañ sëkk de waaw dëgg fi yàlla si Abdou Lahad Touré ak sëñ Ibrahima Gueye doy nañ sëkk si royukaay te li may faral di wax rek mooy émission mbég mi néewaa na ku ma dalal mu toog fi ba jug te tudd seen tur waaw wallaahi waaw ku mel ni si Moustapha Mbacke mi fi jaar ak si Ibrahima Lo ñu si baree koo fi wax si Mor Massamba koo fi dalal si Moustapha Seck dina ñëw tudd leen seen jëf ju rafet ak seen i jukko yu rafet yoo xam ne ñu ngi koy jëfal mbooleem ñuy jàng xasaayit loolu moom tamit dañ koy wax ndax tamit wax dëgg fi yàlla ay roykaay lan daal di ñaan suñu borom bàyyi leen fi ñoom ñëpp comme lu mel ni li ñuy tëraloon si waxtu day mel ni dafa mat xam naa ni dañ lay bàyyi rek nga joxal sa kàddu gu mujj xam naa du ñàkk dana la joxaat kàddu gi nga tëj ko si xasaayit kon ñu bàyyi la nga joxal sa kàddu gu mujj. waaw tubaarkàlla xanaa di santaat sëñ Tubaa rek ci jàppandal gi ak yéene jéeg yitte ji sëñ Abdou Lahad yow it ñu ngi lay sant bu baax wax dëgg yàlla lii rafet na lool yàgg nañ laa bàyyi xel benn yitte dong leen gis ci yow muy sëñ Tubaa xasida yi te it am nga yéene ci jànkatu xasida yi saa su ne yaa ngi fexe nuñ leen wanee ak nuñ leen xamee loolu nag maa ngi ñaan mboolem yéene joo am yàlla na la ci sëriñ bi àggale yàlla na dem ba nga am sa télé bopp di fa invité mboolem koo bëgg a invité ci wàllu xasida barkab xasaayid yi waaw ñu ngi sant bu baax daal wax dëgg yàlla tey ñaan suñu borom képp koo xam ne yaa ngi ñuy gis di dégg suñu kàddu
yal na la suñ borom defal jàmm ju yaatu ak xéewal ak wér ci barkeb Seexuna Ahmadal Xaadim tabarkalla. amiin barke Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Daawda yow yaa baax rek li nga wax si ñun ñëpp si yow mi la nekk def yàlla yow it kuñ yàgg bàyyi xel nga si njàng mu neex te njàng mu daw yaram ndax comme ni nga ko wax rek nit kuy jàng xasaayit bu koy teewlu sëñ bi ku koy dégg rek dina dugg si xolam waaw sa njàng nag dafa bokk si jàng yi nga xam ne nit ki bu koy teewlu dina xam ne lii am na lu si nekk mooy day dugg si xolam yow ñu lay ñaan suñu borom bàyyi la fi lool te wéral la te defal la xéwal gu yaatu te musal la si lépp li lore barke borom Tuubaa bég nañ bu baax a baax mu mel ni pas-pas bi kawe na lool yaa ngi bawoo ba Thiès ñëw fii si Ndakaaru loolu ñu ngi ciy santaat bu baax a baax kon mbokk yi ñi nga xam ne yéen doon suivre chaîne bi li la TDI tey lii la indiloon seen émission mbég mi ñu daraloon Serigne Daouda Diop bawoo ba Thiès di jàmbaar lool si xasida yi mu mel ni kon xam naa ni fa leen ñuy wàccee kàddu gi waaye tamit di sant bu baax ñi nga xam ne jàpp nañ si émission ba mu yemb waa technicien yeeg ak tamit sama partenaire officiel muy waa Limaahin boutique yi nga xam tamit ñoo ma solal ku bëgg ñu solal la ma nga leen woo si 77 441 41 52 ñu ngi nekk foofee sa Thiès. di sant bu baax tamit waa groupe émission mbég mi mel ni am nañ groupe WhatsApp boo xam dañ fay jàllale extrait vidéo yeeg ak lien yi loolu tamit canal public la ku si bëgg a tàbbi rek ma nga see tàbbi muy waa groupe émission mbég mi maa ngi fay ziare ñëpp rek képp koo xam ne daal yaa ngi sa groupe boobu maa ngi lay ziare di la jox sa wàccuwaay di leen wax ba dig daje ba beneen yoon incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu seen daaw rek kon nga tëj ko si xasaayid bismillah anta rahimu samadu rahmanu المؤمن المهيمن المنان أنت الرحيم الصمد الرحمن المؤمن المهيمن المنان اكفي البلاء وجملة الوباء وسوء الأعداء كل داء binti fa